asalaamaaleykum wa rahmatullah professeur ñu ngi lay nuyu di la ziar. ñu ngi lay fay sëñ Pape. di fàttali ñi ñuy suivre yaa ngi tudd Ousmane Ndiaye nekk tradipraticien nekk fële ci diwaanu Kër Massar ñi nga xam naa dañ la soxla pour ñëw si cabinet ba sa cabinet mi ngi Kër Massar numéro téléphone bi moo nekk ci suuf écran bi mën nañ la si contacter pour mën a jël rendez-vous pour mën la seet si foofu. professeur vidéo tey bi nag dañu bëgg waxtaan li nga xam ne mooy infection yi nga xamante ne mooy infection virale bénigne moom mooy lan ak nan lañ ci mucc tamit. ci wàllum prévention. waaw infection virale bénigne mooy infection yi nga xamante ni en général lu ci bëri virus moo koy joxe. te mën na bañ a indil bu ñu nee bénigne mooy yi nga xamante ni mën na bañ a indil nit ki yenn jafe-jafe yi. yenn gravité yi mën na ko bañ a indil. donc lu mel ni soj. wala lu mel ni grippe. comme genre xeet yooyu la lu mel ni ay fatigue générale ak yu demee noonu. donc yooyu mooy yi nga xamante ni mooy yoo xamante ni maladie yoo xam ne ay virus moo ko joxe. te mën na bañ a lor doomu aadama bi. donc yooyu la. da koy lëjal waaye du ko rey la. waaw mën na ko bañ a rey ka waaw. léegi bokk nag yi nga xamante ni nag moom day indi yeneen jafe-jafe yoo xamante ni. mën na yóbbu nit ki. donc yooyu li ci ëpp yi nga xamante ni mooy prévention bi. nga xamante ni nit ki moom mën na ko def. mooy que ni muy éviter contact direct avec ki feebar. waaw d'accord. maanaam bu fekkee comme li ñu la wax nii comme lu mel ni grippe wala soj wala yu demee noonu. maanaam ki mu dal. yow mi nga xam ne nga bëgg a prévention nga moytu di ko jege yenn jege yi. wala di ko contacter dem ba koy laal yu demee noonu. ndax foofu toujours comme yenn yi saqat yeeg te soo yi li yeeg. yu demee noonu mën na ko wàll. donc prévention yi nga xamante ni moom lañ ci gën a recommandé. mooy yi nga xam ne bi yoo lañ doon def ci Covid bi. mooy nit ki am masque. buy sëqat. kii loxoom nii wala bi tisli. bloqué ko wala mu jël mouchoir. nga xam ne du wàll ki mu jege. masque bi moom toujours fu mu jëm mu takk ko ak yu demee noonu. donc yooyu aussi day nekk ci prévention yi. donc bu fekkente ni tamit bakkan bi. day xelli. ndox wala ñaqate wala yu demee noonu. mu yor mouchoir am toujours. mais mouchoir bi aussi mu koy bañ di sànni fépp foo xamante ni da ko yore mu di ko sànni. di raxas ay loxom aussi. bu fekkee loxo yi dañoo tilim wala yu demee noonu même buñ tilimul. mais de temps en temps mu koy raxas ak ndox ak yu demee noonu. mais aussi vacciné wu aussi baax na ci. di vacciné wu wala yu demee noonu. bu fekkente ni tamit. mën na di raxas ay kiyam nu mu tuddati. ay les légumes. ak fruits yi nga xamante ni moom lay utiliser. bala mu koy lekk yooyu da koy raxas bu baax a baax di ci def ay eau de javel yu demee noonu. di éviter tamit yoo xamante ni ndox yu salté ak yoo xamante ni ndox yoo xamante ni potable. donc mais aussi di naan ndox mu bari. mais na nekk na ndox mu set. di nelaw tamit nelaw bu doy dormir suffisamment. donc di wut ay lekk yoo xam ni c'est équilibré. maanaam di lekk ay fruits di lekk ay légumes di lekk yoo xamante ni dina am ay vitamines. di aussi aérer chambre bi mu nekk wala espace bi mu nekk. maanaam fi mu nekk. mu ubbi fenêtre yi bu dee néeg la muy aérer ngelaw li dugg ak yu demee noonu. donc yooyu daal mooy prévention yi nga xamante ni moom. moo ci ëpp doole. moo ci ëpp doole. waaw loolu yaakaar naa leer na macha allah professeur. kon ñu ngi lay remercier ci leeral yooyu. merci ci infection yooyu nga xam ne infection virale bénigne la. vidéo bi di ñëw na ñu jox rendez-vous ñuy suivre dañ ñëw ci beneen tibu feebar boo xam ne tamit parce que bii dañoo ñaari semaines yi parce que dañoo ñëw ci ay yoo xam ne bëriwul sax yu ko nit ñi di dégg termes yi. termes yi pour mu leer ci ñu bopp. parce que am bii di ñëw dinañ waxtaan ci li nga xam ne bronchopneumopathie chronique obstructive. loolu tam bëgg nañ xam mooy lan ak tam yenn solution moo ci am loolu dañ ko waxtaanee ci vidéo bi topp ci bii. muy vidéo bii di ñëw incha allah. kon ñu ngi lay remercier bu baax professeur di la bàyyi nga tàggatoo. waaw ñu ngi lay nuyu sëñ Pape di jox dig daje ci beneen vidéo bi asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah.